abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. daa ngi ci ñëpp bàyyiwu ci kenn di leen siyaare di jokk bokkuk lislaam bi ak bokkuk der gi ngir xam ne liggéey bi ñoo moom ñoo ko ànd te kenn ku ci ne la war ci sa digg moom ci rafetal ak jokk ko yaa ngi koy def. kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant kilifa diine yëpp di jaale nag ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi mooy suñu kilifa bopp yi fi bàyyikoo ci biir yoon wi xam ngeen ne moo ko limee sax dafay juum waaye ci kër yu mag yi xam ngeen ne am na suñu ay waajur suñu kilifa yu fi bàyyikoo ñëpp sëriñ bi moo leen taxawal boppam mi ngi leen di siyaare njaboot gi di ko siyaare taalibe yi waaye itam di siyaare kilifa yi diine yi nga xam ne bàyyikoo nañ fi ñoom itam di ay kilifa ci Sénégal ñoom itam fenn fu ci ne sëriñ bi bu ko mënoon moo fay defoon boppam waaye yónnee na fa ndaw ñu teewal ko fa ngir ànd ak ñoom naqar wa kon mi ngi siyaare kilifa diine yëpp di masow itam ci ñaar yi nga xam ne moo fi xew benn bi di mooy mbas mi nga xam ne sunu borom moo ko wàcce ci kaw suuf mi ngi ci masow àdduna sépp rawatina ñi ci ñàkk seen bakkan waaye nag nañ xam ne képp koo xam ne faatu nga ci biir mbas ci li lislaam wax shahid nga mooy attab ku dee nga ci xare loolu kon kenn ñaanu ko yàlla waaye ku ci faatu itam wala taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun rek lañ koy jàppe farihiina bimaa aataahum llaahu min fadlihi kon mi ngi nuyu kilifa diine yëpp bàyyiwul benn tarixa nag waaye day mel ne kon bu tànnee Sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul aam di tarixati tijaaniya tudd ko ci tuddaale nag këri diine yëpp bàyyiwul kenn muy suñu mbokk yu tedd yi nekk Kawlax di njabootu alhaaji maam Abdoulaye Niass ak di waa suñu bokk waa Njaasaan ak njabootu Cheikh Omarou Fouti yi ba ci njabootu Laayeen ba ci suñu mbokk waa Canaba bàyyiwuñ kenn ndax boo xasee lim sax da ngay juum li wolof fi di wax naan fu lim fàtte waaye kon buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour ala rasihim tuddaale nañ ñëpp di ko sant bu baax di rafetlu kàddu yi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy yëkkati ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci rafetal ngir bëgg lu gën a dëgëral bokk gi ak lu gën a dëgëral diine ji kon sëriñ baa ngi koy sant moom itam di ko gërëm di gërëm it kilifa diine yépp ci seen taxawaay ci réew mi ak ci seen taxawaay ci musiba mi suñu borom wàccee ci kaw suuf muy mbas mi moom mi mënees na ci wane taxawaayam ndax àdduna sépp xam nañ itte ji mu ko jox ak taxawaay bi mu ko jox kon ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ne doon na ko ci ay magam doon na ko ci ay waajuram doon na ko ci maamam yàlla dimbali ko ci mu àggale ko ba lépp ni mu ko yéenee ndax daaw nag ni daaw sëriñ bi yónni na fu mu wax kàddu yu rafet mu wax ne waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko na xam ne gépp kàddu gum dégg te méngoowut ak kàddu gu rafet bàyyi ko wut fii bu fi tuddoo bokku ci njaboot gi te xam naa ne li am fii mu am foofa loolu waxu ko yam ci waaye mi ngi koy jëfe kon sëriñ baa ngi koy sant waaye ni mu ko sante it ne la sante ñëpp ndax kenn ku ci ne cër ba nga ko war a sédd nga ko te desul dara kon fii àdduna si toll mbas mi li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek mooy li ci am mbindeef mu suñu borom yabal la ñu itam ñuy ay mbindeefi yàlla fu mu ko jaaroo rek fare jaar Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw ci réew mi taxawaay bu mat sëkk loo xam ne lépp luñ ci war a taxawe def na ko ba matal ko sëkk ci yëkkati alalam joxe digal taalibe yi rawatina waa Touba ca kanam ñu àndoon ko ak waa dëkk bi
ci ñiñ quarantaine noonu ndax xam nañ ne jafe woon na ak mbooleen taalibe bu ci waay man rek lu ci waay man nga ànd ko ñoom ngir dellu ci aaya bi suñ doon wax ne li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq gàddaayu dëddu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indaale ab sëriñ boo xam ne xeet li liggéey ci képp la ci jublu man ko leerale woon wax ne bu ma demee ci géej gi damaa meloon ne ku ñu ko amee xeetu lakk ko lañu mu bàyyi xet ga ci sama loxo képp ko mu nuyu ku ne dama may ma laaj ko te booba waxuma de di am laaj ko waaye xamu fa laaj ko nekkal ñoo ma la kon nag lii ngor ak jom ci man mooy fexe ba wuti laaj ko ñu ne waaye booba liimaan ak lislaam ak lixsaan ñëw ma ci nabiyul mursal ñëw ma ci malakul muqarrab kon ba muy dem ci géej gi dafa laxasaay boo fekk na mu am daraje xutbaaniya xam nga ne ci la daraje am waaye mu dee wuti lii nga xam ne tey mooy ilayya qaada llaahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mukuni te mooy lii ko suñu borom fayal muy loo xam ne ba adduna sosoo ba léegi nii kenn mës a gis Sëñ Tuubaa li ko yàlla defal te séentuwuñ ne yàlla dana ko joxaat kenn dafa ko bind kon loolu wër boo ko làmb rek gis ko fa loolu li nga xam ne la ko suñu borom defal kon mu dem laxasaayu dem ngir xeeti bi xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te wax na ne demam bi bu ko defutoon nasaraan bi dana not kéefar dana not lislaam ci ko suuf te boobaa ñëpp danañ tàbbi sawara jaayante gi mooy istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon bis bii nga xam ne lépp luñ am moom lañ ci lañ ko amee te Serigne Touba moo digle woon ba liggéey bi matin ndax waxtu wi saa su ma saan agsi ba muy nekk ca nattu ya la muy métti métti saa su agsee suñu borom dana ko tegaat nattu yu gën a métti yam ko tegoon te da koy yëg ni ko nit ñi di yëge ba ca njaarim nag soriwut loolu 1921 dafa am ay wuute nag waaye soriwu ko ndax loolu itam li ko indi dañoo wax ne sëriñ bi bu mu koy jëkk a màggal ca at mu njëkk ma booba siiwalu ko daa xëy rek suñu borom xamal ko ne nattu yi jeex na ak paye ci des sëriñ Touba tàmbali màggal gi yëg ngeen gàtt ba mu ci njëkk ren te sëñ Moulay Bousso joxoon ko addiya ba mu cee jox ndigal it yebal sëñ Balla Fally Dieng wax ko na woo fere yëpp yëgal leen ko kon sëriñ Touba moo santaane ne bis bi yëmul sax ci taalibe yi ndax dane képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bi agsee nag ma ci sant la yàlla kon bis bi ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne da ko fonkoon lool ñi xam taarix ñëpp itam xam nañ ne bis bi saa su masaan agsi ci njaarim fu ne nit dana fa togg ay ñam andi ko ci biir kër sëñ bi
bu sëriñ bi sëlmale tisbaar génnee ci jàkka ji xool teraanga yëpp wax ne nañ ko séddale ba njaareem gépp rek kon loolu mooy màggal gi kon nag loolu dara lu mën a dox suñ digge màggal gi ci àdduna amut ndax suñ bakkan bañ koo fekkee moo ñu gënal bañ a jëfe ndigalu suñ Tuubaa ndax bakkan moom lu mu yàgg bu dundoon téeméeri atam bu xasee ba dem mel na la moog lu mëstam ñu am bu lu jëfe lu baax ndigalu Sëriñ Tuubaa nag defarug àdduna ak defarug àllaaxira lañ ci yaakaar kon amul lu mën a dox suñ digg màggal gi Sëriñ Tuubaa moo ko santaani woon daa ko def di ko ànd ak ñëpp bari na lool ci ay mbindam itam ba muy nekk ci géej gi junj na ne Tuubaa gi la koy defee nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa ya bi jismin wa xilaam kon képp kuy xam kuy wax rek xamoo histoire waxaat na ne katabtu yowma shabti inda galwa bahda jihaadi wa firaqil balwa alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li axraada fustu lada galwa wa inda baafali bima bihi uniiru kulla ma afali am na ci foo xam dafa wax ne alayya shukruhu lada daari salaam wa inda tubaaya bi jisminu xilam am na foo xam dafa wax na indahuma wa inda daaratil minan kon yooyu yëpp lu firndeel ne la Sëriñ Tuubaa fii la ko yéene woon a def te Sëriñ Tuubaa ab gisam neex na neex goo xam ne lu ci ne nam ko bëggee rek noonu la ko suñu borom defare ndax waxoon na ne ci njaareem la ma suñu borom wane li nar xaw sama ginnaaw boo lépp ma fàgg ko kon nag loolu noonu la ko Sëriñ Tuubaa santaane woon njaboot gépp maaso woon ci di ko ànd ak moom ba yàlla def Sëriñ Tuubaa ñibbisi Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wóotu ci ab jataayam wéyale ko na ko Sëriñ Tuubaa daa digle ba suñ boon def mu ñibbisi ab liggéey mat Cheikh Mouhamadou Farid door ko andi fii ci Tuubaa kon loolu mooy histoire màggal gi kon na ma ko waxee woon daaw bu ko Cheikhul Xadim santaani wutoon muy ndigalam Cheikh Mouhamadou Moustapha santaani ko muy ndigalam Cheikh Mouhamadou Farid njëkkoon koo xalaat sax doy nañu sëkk wóotaluñ ko ndigalu Sëriñ Tuubaa kon loolu foofu la pëseefu taalibe bi àgg kon nag ñi ciy wax ñàkk a xam wala dugg ci lu seen yoon ndiwut ndax ñañe waxal digluwuñ leen màggal gi kenn ci am sañ-sañ mooy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag amul jotug di diglu ñi ci biti lam war a def xam na ko